alquran mooy di gën ci àdduna ndax melaw suñu borom la tabaraka wa taala bindeef yéen murid gis ngeen ni Sëñ Tuubaa fonkoon alquran moo ko gën a leen lépp dañ ko daan indil ay junne ci téeméer di ko laal ak loxoom ñu di ko teg fi ñu toog ba mu wër ko bu jógee day jóg rek li ci tegoon ci mbubam day wadd ñu ñëw koy far ci bi waaye kaamil alquran da nga koy jox mu nangoo ko ñaari loxoom day defar lalit ba ñu jekk mu teg ci kaamil alquran yi tëdd ci suuf ndegam dana tëdd li ñuy tëdd ko néew fekkoon na doomu aadama yi daanaka doomu soxna yi jàng alquran ñu defoon alquran doomu bàjjan bu ñu dee wax naan mu ngi dafa bari ñu naan mu ngi xus na xusi bi mu sànni bu suñ ñu yàlla daal sax nekk liggéey wala ñu naan ñu lay ne la wallayta ak yooyu yëpp moo ko dindi donc daara yi ñu ngi daan bindee di bind moo xam ne